tomb boo xam ne xew-xew jamono la ci jamono ji ñu toll néew na nit di déglu rajo walla muy xool télé walla muy jàng yi ñuy bind bis bu set ak yi ñuy bind ay bis bu ne ak yi ñuy bind weer te fekku ca ñuy wax ab jiñante naan kii moo jël am ñu naan jëlut loolu daal coowul alal la coowul alal nag gannaaw ñun xamaguñ nu mu demee dégg lañ ci amagun dañuy nekk ba xam ca lu leer door caa wax waaye ñi nga xam ne bokkaguñ ci lañ gën a waxal xamal leen ne bu fekkee ay jullit lañ tolluwaay yu ni toll yu ni mel am na lu ca lislaam wax ak ñoom mbirum alal daal ab jullit war na caa xam taxawaayam doonte yàlla moo ko sant muy xëy di wuti ak di gont di wuti loolu lañ cay dégg mooy lislaam mooy diina ju mat sëkk ju daj kap dundug nit li ko tàmbalee fii mu wax ko it bu jógee fii fa muy mujj ak moom bàyyiwut ak moom dara kon waajal na fii ñu nekk ci kaw suuf nu fi ab jullit war a nekk waaye xalal na ko yoon woowu it bu ca jaaree bu ëllëgee yàlla nañu yóbbu fañ gënal waaye lépp waajal na ko nim sonne ci jàngal nit pas-pas mooy lan dëgg-dëgg jàngal nit nu ñuy jaamoo yàlla jàngal ko jikko jàngal ko ab jëflante ci la dugalaale ana nu muy joxe ak ruuxam li muy soxla ak yaramam bii nga xam ne day lekk di naan kese lu muy soxla yaar yooyu daf leen a boole ba mel ne mënoo leen a ràññale te moo ne ak leen lu nekk ak fa muy dox ndax ndox ak deret fi muy jaar ci nit lii di jëm ne lee di jëm ne li feeg nit kaa ngi dund duñ mas a jaxasoo duñ mas a laalante fenn te mënoo ko tàggaleeg jëmmi nit ki noonu la diine lislaam mel bi muy jàngale nit ki ci ak matam ni muy jàngale nit nu muy fexe ba ak ruuxam di dund ak nu muy fexe ba aw yaramam di dund ñoom ñaar ñëpp ñuy dund te kenn du yàqal sa morom dara waaye day fekk nag jullit bi yor pas-pas bu dëgër boo xam ne daf koy wuutale ak ñi nga xam ne bokkuñu ak moom pas-pas ndax su ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk yàlla di wax ak ñun fu mu bañ ab jullit dugg fa ci pas-pasam ndax xëccoom alal bu fekkee ay jullit dañ caa bokk ku ne di joxoñ moroomam war nañoo xoolaat seen pas-pas pas-pas nag gannaaw bu gëm yàlla mi ñu war a gëm ak yamay àndal yépp jàllee daf caa am yeneen yoo xam ne léeg-léeg nit ki daje ak moom daf caa am boo xam ne léeg-léeg nit ki daje ak moom ak boo xam ne ñëwagut léegi bi nit ki daje ak moom léeg-léeg mooy ab dogal bi ñuy lim sax daa mel ne moom la ñu mujjee ndax moo gën a jafe gëmub dogal ñaareel bi nga xam ne àgguñ ca mooy yawmal qiyaama yawmal qiyaama nag lu ab jullit di dugg lu nekk war na ca wan yoon wam ca wuute ak ña nga xam ne jàppuñ ne ñoom luy ñëw la ñu ngi ñuy wax ci alxuraan naan am na ci nit ñi ñoo xam ne gëmuñu ne ku dee dana dekkiwaat loolu nag ku ko gëmul lu ko neex mën na ko def fii jàpp na ne àtte fii rek lay mën a yam dañu koy daan alal wala ñu tëj ko ko sa kese mu jeex ñi gëm loolu moom seen pas-pas des na bi ko yàlla di nett li yonent bi sax amulul solo ñooñu seeni wax daf ne zaama allazina kafaru an lan yubaasu zaama mooy nee na ñeey bokkut ak xaala bokkut ak yi wane ne kii li muy wax lu leer lu ko leer la zaama allazina kafaru an lan yubaasu nee na ñeey dekki amut
kon lu leen neex nañ def ndax dund fi rek la yam waaye nag yow yonent yaa rasulallah nee leen qul wa rabbi maa ngi waat ci sama borom ne lu mu wax dana ko def la tubaasunna ñuy dekk ëllëg ngeen summa la tunabba'unna bi ma amiltum dana leen dekkal ëllëg kenn ku ci nekk mu ne la lii sab dossier la jàngal ñu dégg bu dee atteb jamono kii atte moo naan diw nangam ak nangam ak nangam ak nangam lañ ko fi indee woon nangam ak nangam ak lañ koy toppe waaye ëllëg nag dañuy jox ki ñuy atte ab téeréem ab registre am ab dossier muy wax ca kaw iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba tey daal yaay wax ñëpp dégg la nga doon def man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha waaye kenn du fa wuutu kenn di ko jàngal ay dossier ni ñu koy defee ci kaw suuf moo tax mu ne wala taziru waziratun wizra uxra foofu moom daqaar du fa wuum ku ko mëccut su ko defee ku gëm ne moom fii la yépp yam lu ko neex mën naa def waaye ab jullit moom lu muy duggati na bàyyi xel ne ëllëg day dekki suñu borom nag ci ndimbalam ak yërmandeem ak kattanam néewut bu benn jullit wuti waaye lu muy wuti na laaj ba xam lan la war a doon lu ab jullit war a wut lan la ak nu mu ko war a wute moo tax mu ne bu bëccëg jotee bu bët setee ba jant bi na dàng dem leen wuti waaye nag wuti ga na doon lu ab jullit war a wuti doonte li nit di wut lépp yàlla na ne mi ngi ko tasaare ci kaw suuf si huwa allazi jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur lu ngeen mën a wuti te laaju leen lu ngeen mën a dajale te laaju leen ba xam lu jullit war a dajale la am déet na ngeen xam ne ëllëg si biir an nushur moom mi ngi ñëw yàlla noonu yàlla dimbale te neewoon na seytaane yaa xam waaye na nga xam ne yaag nit ñi ngay fexeel ñépp da ngeen dellu si fi man ëllëg su boobaa nag ku fexe ba topp seytaane rawatina ci wàllu alal yàlla wax na ko ci alxuraan sharikuhum fi l amwali wal awlaadi waidhum waaye nag wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura dañ naan alal moom lu ñuy lijjanti la kenn du ko liggéey loolu pexem seytaane la waaye nee na ëllëg seytaane li mu doon digge ci alal naan ku ko am ci VIP yi ngay bokk VIP saa su nañu fàttali ko da ngay gis ñu naan barab sàngam ku bëgg a seetaan nangam toog fii nga xam ne ñépp a yam nangam la waaye faa tudde ko VIP nangam la mu gën a jafe fuuf ëpp ak njëg yàlla nee na ci alxuraan loolu seytaane mooy waxe noonu maanaam fi gën a yées lay gën a jafeel ak njëgam su ko defee nag ku ne bëgg a bokk ca ña toog fa gën a jafe ak njëg ngir wanu nga xam ne yi mboole ci ay jikko dafa bari dana wanu ne maa tollu nii dana wane ne moo am alal dana wane ne moom bokkatut ci ñi ma nga ca ñaa léegi te bu demee kat moom ñëppay bokk lu ñuy gis ñoom ñëppay bokk lu ñuy gis kese di ko dégg moo tax ba mu ne ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasha ab jullit moo ci war a gën a farlu ndax moom la yàlla gën a waxal wa ja'alna layla wa nahaara ayatayn fa mahawna ayata al-layli wa ja'alna ayata an-nahaari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal xisaab wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila ba mu leer nañ ci lu mu war a wuti ak lu mu wurta wuti ak lu mu war a xëy ak lu mu wurta xëy bi mu gisee nag nit ñi soobu ci yoonu wut alal bu yàlla gisee tekki wut ne day soog a gis waaye li ne fàng ñëpp di ko gisandoo ci la ñuy àtte bi mu gisee ñëpp wutali alal ak noo ko mën a amee
doonte lislaam néewul ku tudd nii wala ku tudd naa wala ku sant nii ku sant naa daa war a am ci alal lu ñeneen ñi dul am téewul kenn ku nekk ak nam toll ma ngay wut waaye daleen di xool ba yàgg mu ne yónni yonent bi ci nit ñi ne ko waxal balaa wax a weesu fekk am na lu xewoon alhaakumu takathuru ñu bari li seen ëllëway soree di jàng nañu alhaakumu takathuru waaye foofu nit di toll ci ay at ñu di ko jàngal mu koy tari dem dañoo war léegi ginnaaw dañuy soppi lu nekk su fa gonee tolleetee ñu leeral la ko alhaakumu takathuru hatta zurtumul maqaabira lu muy tekki yàlla nee na alkande wàcc na ci kaw suuf ba tasaaroo lool daanaka foo xool seen ku tuskare ji lu mu doon du jàngoro juy wàlle du ñuy dogale nit ñi di jël seeni alal kese waaye alkande ji mooy ëpplante bi xew ne di ëpplante ba fàtte ne ëllëg day ñëw nee na kalla bu leen ko def wala ahakay sawfa ta'lamun léegi tey xalsat ngeen a xam xalsat mooy loo xam ne soreetut bokk yi ku dund téeméeri at dañ naan ak gudd fan waaye bu xoolee li àdduna amagul laata muy judd moom ak li fi àdduna nar a amaat dana xam ne yàggu fi sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla benn bu ci nekk ak la muy teg law ta'lamuuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin thumma la tus'alunna yawma idin an an-na'im su ngeen xamoon ne lan yuxlifa allahu wa'dahu wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun lu ngeen di def da ngeen fab sawara teg ci seen kanam te bañ a rafet njort fab àjjana teg ci seen kaw defe ne ku yor li nga yor du dem sawara nee na ni tuuti ngeen jànkoonteeg ilmul yaqin mooy lii tàng naam tàngul nga teg ci sa loxo kenn du ne la teggil xam nga ne dafa tàng aynul yaqin mooy lan kañ lay wax ku gudd la am ku gàtt la daa weex wala daa ñuul nga dem ba teg ci sa bët fas yéene bokk war a bokk ci ña koy natti mooy aynul yaqin ku ne gis na ba tàyyi ku dee aynul yaqin gannaaw ba ilmul yaqin jàllee dee bu mu fekkee dee laa tudd dee moom ku ne xam na ne ñëpp xam nañ dañuy dee waaye aynul yaqin nit am nañu teg seen bët ba tàyyi ku dee te ba ñu ko dencee maanaam rob ko ñenn ñi naan suul tegatuñ ko bët am nañ ci lu leen leer janoo ko moom xam ne lii mooy dee ku dee nii lañ koy def teg nañ ki seen bët mu ne nag ku awoon ci ngirum ëpplanteeg sa moroom ëpplante nag ku ne xam na ne jaaruñ ko ci yoonu liggéey ëpplante du liggéey kese kese mënta doon liggéey kese kese liggéey kese kese bi lislaam santaane ba tax mu naan alhaakumu takaasur ak yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah am nañu ko tudde julli juróom ak i bokkam arkaan yi kii ëpplante dëgg bu dee julli juróom yooyu lañ njëkk a tudd léeg-léeg duutu ko tal xanaa suba gi nga xam ne moom business amagul maanaam liggéey bi tàmbaleegul kese mën na koo julli këram xëy waaye tusbaar takkusaan timis ak gee danaan naa ko def en gros rek ni muy liggéeyee léeg-léeg mu defal nit en gros bu demee kër ga rek fekk mu am jot mu boole leen ñoom ñëpp te sëñ mag bi noonu ne wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri usrin yaati bu kenn néegi waxtu julli business am bu mu nekk wala lu mën a nekk waaye foofu teg nañ ko ci suuf ndax takasur ëpplante am na ñoo xam ne bu weeru koor wi jubsee mu taseeg seen tukki boo xam ne boo demee fa ngay dal moo dàq sa kër daaba ji ngay war di tukki moo dàq sa
daaba ji ngay war moo ko gën a sedd gën koo yaatu mu ne dama ne ci tukki moo tax tukki bi kum ci nekkal boppam terewuñ ko mu dog kooram de terewuñ ko tam mu wàññi julli waaye am na ñooñ koor gi la ñuy dàkk ndax barab sàng moo gën a sedd moo gën a gàtt jant moo gën a neex ndogu te it guddi gi moo gën a yaatu ci sama business ndax biti gi guddi la ñuy ubbi kese kooku nag dugg na buntu ëpplante ak rawante ci bari le te yàlla nee na woon ci alquran innama alxayat i'lamu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaxurun baynakum wa takathur fi l amwali wal awlaad nam ko ñàkkale solo ka mathali gaytin ajaba alkuffar nabaatu mi ngi mel ne naataangal nawet bi rek foo xool day wert adduna na ngeen xam ne fola bànneex sañse ku ne di wan sa moroom sa ki nga doon ak ëpplante ba nu la soob nga koy wute waaye ak a ñàkk solo mi ngi mel nawet bi rek da ngay xool àll bépp wert fu tóor war a génn fa fu war a wert fu war a xonq fu war a bula mu rafet lool boo ko jàppee ne lii du fi jóge rek mën ngaa jow saabu jaas uppee ba bis bi dellu si boo fa jaaraatee doo ko xàmmee summa yahiju fa taraahu musfarra summa yakunu xutaama ku ko toppee noonu nag wa fi l axirati adabun shadid jàppewu ko woon noonu ba fàtte woon na ne fi l axirati adabun shadid waaye ñi nga xam ne dañ koo jàppe ne nawet rek la adduna lu mu naat nawetu kese la moom nawet ñoo bokk bu àtte ñooñu moom yàlla mën leen dugal maghfira min allahi wa ridwan yàlla nañu ci yàlla boole wa mal xayatu dunya illa mataaul ghurur moo tax saabixu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha ka ardi samai wal ard kon boog bu ma ko tënkee mooy ku dib jullit du nu ko neex wute du lu ko neexit wut moo tax islam bi muy jàngale pas-pas jàngale nu ñu koy jëfe ci ay cër jàngale jikko ak jëflante daf caa moytuwaale loo xam ni fukk mënoon nañ caa jariñu moom mu ne ko dariix moom fot rek dariix mooy lu nit war na te sàqimewu ko tarxan ko bu dee yàpp mu tarxan walla mu fot benn su ko wanee ba mu jàll it mën na koo indil seere mu ami fan du génn fenn tàmbale yàq fa mu toog bu fotee mën naa def la kilifa ga waxoon ci kanamu njabootam ñu teg ndab li takaasur dugg ko mu bëgg cee ëpp la ñu ko bokkal jëkka tibb ñu jox ko war ma ci war may jëkka tibb mu jëkka tibb seex gaa yi bëgg ko topp fu mu jaar ñu jaar fa mu tibbandoo ak ñoom ëpp leen ëpp tibb boole mboolem yenn si ndab la loolu ne mu tibbu ca boole kook tibbam boobee muy ñaareel la muy benn muy bu jëkkub gaa yi ba mu seexandoog ñoom laata ñuy tàmbalee sax xame mu tibbaat yor ci loxoom ñu war a def ñaareelu tibb muy ab ñetteela mu sax ko fas yéene tibbaat tibbum ñeenteel di waajal ab juróomeel daal di fot ndax lu nekk ak na ko yàlla bindee fenn fu ne ak na mu fay war a jaar yàlla noppi na ci bu yàgg mu ne teg lam tibboon munta dem munta dikk mu liyaar xamuñu li muy wax mu seet kim ci gën a wóolu bind ci suuf ne ko ngàdd ma kooko dag-dagal bopp bindaat ne ko sañu ma ko mu bindaat ca pegg ba ne ko ndigal la loolu nag takaasur moo koy andi yàlla na nu ci yàlla musal su ko defee li ab jullit war a wut amut sant wuy tax mu war caa ëpple amut geño guy tax mu war caa ëpple amut meen mu tax mu war caa ëpple te
yàlla noonu yàlla musal ba ñuy dund ci jamono joo xam ne dañuy jël ci ñi néew doole di ko dundale ñu am doole. wolof daa ko léeb bu yàgg naan muñal rek ndax cerey buur moom rongoñi baadoo laa koy siim waaye du rees de bu reesee fii it du rees faa. kon wàllu koom-koom ak alal te koom-koom ëmbaale alal la ca yàlla gën a moytuloo jullit yi mooy lu jëm ci ger ak riba. riba moom kii yëngutu ci wàll gu mën a doon mën na ko ca boole te du ko yëg. bokk na ca rek facture bi nangam la ñaari téeméer la mu ne la bind ci ñaari téeméer juróom-benn fukk rek bu demee ka ko yónnee woon fay ko ñaari téeméer juróom-benn fukk walla yu ni mel bari na lool. ñoom ñaar ñëpp ku seq ki koy jaay ak ki mu koy bindloo ñëpp ku seq waaye ger moom mu ci gën a ràññee. ger nag ay jeexitam ak li muy dugal ci aw xeet mi ngi mel na rek jàngoro la joo xam ne buñ tàmbalee ñee kañ doon ger rek ak ñii gere bu ñu leen tàmbalee ñee ndax li ñu am daa jékki-jékki rek ni yu réet léegi te ñëpp dugg ci moo tax sax ñu naan desu ko liggéey dañ koy lijjanti. waaye nag yàlla nee na woon ci alquran am na ci yahud yi ñoo xam ne nattu bi leen yàlla tegoon ba mu wàll ñëpp mooy dañoo xëy daganal lu yàlla xaraamal yàlla moom itam xaraamal ci lu mu daganaloon ci ñoom ñëpp ñu ne kàkk. waaye yëmu ci ñoom kese de ndax am na foofu bu taxawee fépp ay taxaw woto boo xam ne bii ka koy dawal moom képp a mën a dawal ci woto bi wala moo am sañ-sañu dawal su woto ba jekk-jekkee nag paan ci àll bi wala moom ci boppam mënut a dem mënut a yóbbu oto bi ndax wéradi dematut te kenn dutu dem. waxaale wuñ jàngoro joo xam ne nag day wàlle di dugg ci nit te bala koo rey mu yàgg. gis ngeen ger ak wut ci lu dul noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga koo gis mu xëy na fóot génne ay lex génne ay wagg génne ab dënn bu la wanee gannaaw mu mel ne guy tukki wala ndingul ngooñ luñ muur def naa xay ndax loolee mu doon lekk te jëlee ko ci ger ba mu dundal yaram moowee suux wu ci nekk naan ca ba màndi suux woowe moom sa war a da koy xëccoo ak borom naan ko maa ko moomu te suux ba mënut a dem bàyyi fay moroomam te moroomam yi mënuñoo dem bàyyi fa jëmm in anna kulla laxmin labata min suxtin fa naaru awlaa bi fasaad nag bi yàlla wax ci alxuraan laa yuhibbul mufsidin la wala fasaad ger dugg na ci riba dugg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na bàkkaar moom ki mu gën a topp mooy ki tudd ab julit kee moom yàlla àtte na ko ba noppi waaye su ko yàlla di àtte ak ñëlee mu àtte ba noppi du ko jële ci njulit gi yóbbu ko fa gaayee ca des nekk waaye daf koy dugal ci buntub faasiq naafiq mooy kan mooy koo xam ne saa bu waxee ak yow yaa ko dese waaye génn na ci saa bu la diggee jërta duma sa doom bu ne la xaar ma jërut xaar yàlla da koy ubbil buntub naafiq mu dugg ca ba noppi su duggee ci buntub naafiq ba miin néeg ba mu ubbil ko mu jàll ci buntu wàllaa ba muy buntub faasiq inna al munafiqina fi daraki al asfali min an naar waaye inna al munafiqina hum al fasiquun su ko defee nee na kiñ ger tamit ab jullit ña dox marché ba ña doon courtier ña ko seere ña ci jël nangam %, ñoom ñépp ñoo yem ci bàkkaar bi te ñooña moo ne luñ ca amee dañuy jox ñeneen ñuy lekk ni ñoom yëf yi gën di tasaaroo
ba réew mépp daj moo tax léeg-léeg war nañuy xool ba xam réew mi ñu dëkk ndax ñëpp dañ dem àjjanaam déet ñi ëpp moom mënuñoo dem àjjana moom ndax dërëm boo xam ne loolu bokku ca néew na nit jëfandikoo ko te xam na ne kii ko jox xam na liggéeyam bu toogoon ba mu fekk ko fa mu nekk jox ko sax tantan waaye da koy wër pour mu jox ko kooku ma waaj a yam kayam ndax xam na ni muy amee la Lamine Gueye waxoon ñi ëpp moom fa ñuy jëm baaxut mënut a gën daa laajoon ñim àndal lu réew mi wax fi mu ne ndax daa tukki woon ci biir campagne électorale ba mu ñëwee ne lu réew mi wax ñu ne ko ñu baax ñëpp ñun lañu àndal xel dal na mu ne leen looloo dal seenum xel yéen yow xamagu leen dara mënut a baax ñu ne ko mun nañu baax ji bari wuñ waaye li baax it ab jusi war koo lekk lu néew la gannaaw nag coowul alal daa xew ku ne di ca wax xamaguñ dëgg-dëgg li ñuy soow lu mu doon waaye nag laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah bu mu yàqal jullit yi seenub liggéey bu mu leen yàqal seenub jaamu yàlla bu mu jël seen waxtu yu ñuy warante naan kii laa kaala te duñ ca am dara ñoom te yàlla buñ ca am dara su ko defee wolof nee na woon xam di lay dal amul njëriñ am na yoo xam ne xam ko bañ koo xam sax ko tane moo ko gën fuuf sax loo xam ne xam nga ne mi ngi ñëw dal mi ngi lay dal wolof nee na amul njëriñ waaye li am solo mooy bu la dalee nga xam noo koy faje te yu mel ne coow yooyu ak i bokkam moom xam ko amul njëriñ kon na jullit yëpp dellu ki seeni liggéey te fas yéene ñoom la ñuy liggéey lu mu néew mu bari na doon loo xam ne bu ci seen yaram dundee it day rees ak jàmm ñu ànd ak moom dem aljanna ëllëg yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musuñu ci seytaane ak bakkam